papa papa góor gi na nga def sant yàlla. mbaa yaa ngi si jàmm lan la lu la dal dara toll. da nga feebar déedéet. lu xew xanaa kër rek sonn rek ne ci koor gi rek ak feebar bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi mu ngi ñu ko wax Ebola comme corona waaye dara dalul déedéet sant yàlla xanaa kay coono àdduna rek kër rek ama jàpp kër rek ama jàpp. yàlla baax waaye dara dalul déedéet dara dalul. waaw sant yàlla. dama romb rek gis la sama xel am fu mu dem lool nag ndax ba may nekk ndaw dama nekkoon ak samay wéyjur fi ma demee ba yàlla di ma may yàlla jël leen bi ma la rombee nag sama xel dem ci ñoom ma yaakaar ni da ngaa feebar waaye nag alhamdulilah dara dalul. alhamdulilah jërëjëf. yàlla baax na lépp lu ma daan defal te bëggoon a defal samay wéyjur te nekkuñu fi képp ku mu gis te mu mat ma wéyjur dinaa ko ko defal lan la ñu yàlla xaraaj. amiin yaa rabbal aalamiin enveloppe bi 100 000 francs moo ci nekk boo demee nga am noo ci def rek ak njaboot bi yàlla baax na lii du dara lii du dara lii du dara yaa ko moom papa léew na la doom alhamdulilah. lii du dara papa allahu akbar. lii du dara papa lii du dara oh lii du dara lii du dara papa bul jooy lii du dara danga may jox sa numéro rek bul jooy papa boo defee lii rek danga may jaaxal bul jooy may sant yàlla. alhamdulilah maa sant yàlla. alhamdulilah sant yàlla. alhamdulilah yàlla. alhamdulilah bul jooy papa bul jooy fi nga dëkk mbaa soriwul noppi papa sant yàlla fay. min yàlla fay. amin amin yàlla fay. amin papa jëlal sama numéro. dëgg sa numéro 77 77 367 367 01 01 maa fi nga dëkk soriwul tur bi naka la Mour Géwél. Mour Géwél Mour Géwél. man maa ngi tudd Moustapha Ndiaye alors nga jël seen numéro. jëlal sama numéro papa soxla boo amati incha allah. bul woo kenn incha allah. xamal ni am nga doom jërëjëf. 77 77 921 77 921 921 67 67. Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye jërëjëf jërëjëf papa jërëjëf jërëjëf Ndiaye. boo demee nga nuyul ma waa kër jërëjëf Ndiaye. jërëjëf te papa li ma ci gën a neex nag Ndiaye laa sant. ah yow sama papa nga jërëjëf Ndiaye. yàllaay xam boole alhamdulilah. del takk mag si nag incha allah. ci fagaru la bokk incha allah. waaw incha allah jërëjëf Ndiaye. day leen takk mag jërëjëf Ndiaye. jërëjëf yàlla yàlla fay. jërëjëf yàlla na yàlla fay. yàlla may leen yàlla barkeel barkeel si njaboot. barkeel amiin papa barkeel weer koor. jërëjëf papa jërëjëf jërëjëf. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. توكلت على الله. يلا بما لا دينك سام بوب تيل غما سا بوب.
yal na lépp barke xale bi yàlla ko yàlla may ñëpp ñëpp Samba Samba Dia naam yaay. Samba kaay jëndale ma mburu ay Samba yow xanaa yëgoo koor gi Samba yow gàddu nga àddina de nii toilette nii rek waaw nga sañ si tamit même wute nga man mi nga xamante ne juróomi fan sama bu mi laa sol waaw yow mag nit ñun ay xale lañ. xala dafa ma fi mburu mi tey ko bu dëgër nag jëndal 7 kilo ñetti kilo. waaw waaw duñ ci def dara bu ma. nañ xaar sa papa ah waaw doxali na yàlla yow jëndal mburu rek balaa mburu mi manqué waaw baax dawal te ñëw dégg nga waaw. léegi moom wutal jàpp sax waaye nag yàlla baax waaye koor gii koor yëpp a daan métti waaye kooru ren gee ci raw de danoo boole ñàkk xaalis ak coronavirus na sa xol seet Guèye Njaay na sa xol seet Njaay Njaay loolu koy mënuma ko wax tànk tooguma na sa xol set ah maa la wax loolu bëccëg bii moo dàq ci bëccëg yi weeru koor bii moo dàq ci koor moom soxla alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla ay waay alhamdulilah ak xale laa kese fa ma toogoon di nopp mu ñëw fekk ma may nelaw booba dégg koor yi këf na ma mun ma papa ma ne ko labbay ko mu ne ma lu la daal ma ne ko dara dalu ma ndeysaan mun ma damaa gis nga toog li ma def ni da ngaa feebar wala daal ma ne ko dara dalu ma ko rek ma jàpp ak kër ci gàttal mu ne ma bàyyam moom ba muy liggéey ba bàyyam bi amagu dara mu dem bay liggéey nag di kañe wërsëgam ay waajuram génn àdduna nee na mu xool ma rek xelam dem sa waajuram ndeysaan ndeysaan mu gaare oto daal di ñëw yëkkati enveloppe bii ñaar fukki junni moo ci nekk ñaar fukki junni ni ma téel papa tey nag def naa la ni bàyyi xool na enveloppe bu baax bu baax jël nag sama numéro téléphone jox ma basam ni ma foo jaaxlee tey woo ma téléphone leneen la damay tukki waaye boo ma woowee jotoo ma rek bàyyi ma message gis nga yàlla de billahi Njaay dangaa sonn ci njaboot te muy dëgg mooy li war te nag am na lu ngeen àndal yow muy lan nee na doom bu xasee ba am ñaar fukki at war naa fexe bay sampal bàyyam saako ceeb te muy dëgg sama doom yi am na ñaar fukki at yi amuñu saako ceeb waaye dangaa doyloo yàlla mbir yàlla ki yàllaa koy tawakkaltu ala Allah di nga tëdd ñeenti fan doo génn kër ko de daa bu wax de du ma ko kiyee laa ilaaha defal loo bëgg a def defal loo bëgg a def jeena defal loo bëgg a def fu ndogali tool damaa yónni Samba mburu ah alhamdulilah joxal bu ñëwee nga jox ko mu jënd sokola ak beurre lépp la ñu jënd ak nen tey kat dañuy xam mburu mi di rax rek koor lépp gii ah bu nu neexee ñu def ay nen way côté bii ah nu def ñebbe ah côté bii ñu def mayonnaise ku bëgg mburu tooy def mburu kii mburu mayonnaise def mburu mu mayonnaise jëf tak cëy yàlla moo ma de koor fen musu fee am